Sénégal enregistré kaw bu njëkk ci wàllub variant Omicron dinañ ci dilluwaat République des valeurs ne ñoom dinañ yóbbu Yankhoba Diattara ci yoon lu ko waral moom Yankhoba Diattara ci ab ndaje dafa xamle ni am la lu tolloog ay téeméer ci ay millions yu mu war a jagleel soxna yi nekk ci goxam googee tax ba Thierno Alassane Sall ak i ñooñam ne dañoo bëgg rek jëwriñ ji wax leen fu mu jëlee yooyu le koppar présidentielle ca Gambie ñoom nag ñu ngi bëgg rek tabb ki leen war a jiite ci réew moomu nag dinañ fa dem fekki suñu envoyé spécial Birame Touré mu mel ni kon résultat yi commencé na di wadd foofee lii buñ ci paree wax ci xibaar bi réew buñ ci paree xibaar yi bu ñu ñaanal. Chérif Diop moo faree ci sottes ndikukaay gi ci kàddu gi Abdoulaye Sow Dabakh nu leen ko waxee woon ci bopp xibaar yi ak wopp bi di Covid-19 omni variant Omicron nag xamal nañ ko ni Sénégal am na ci benn cas loole nag Institut de recherche en santé de surveillance épidémiologique et de formation ñu gën ko xam ci IRSF moo ko xamle ci ab laboratoire bu génomique bi nga xamante ni yooyu ci def ci yooyu le fee wopp rek moo ko tax a jóg ja xam ni kon ci ab communiqué bu ñu xamle ni ki nga xamante ni moo am boobule wopp di Covid-19 ànd ceeg variant Omicron ci Sénégal moom nag def nañ ko en quarantaine te ñu ngi koy suivre. ñu wax ci mbiru Petro-Tim ak Transparency International bu xam ne ni bëgg na lépp lu jëm ci mbir mi ñu indi ci ay leeral coordinateur di njiital forum civil moom muy xam ne nag loolee nekku rek dossier bu ñuy deqaliwaat leen rek la dafa lu leen war rek la ñu def gannaaw ay enquêtes yi nga xamante ni ay journalistes d'investigation defoon nañ ko ànd ci Transparency International ñu teewlu kàddu yi Birame Seck njàppandalum day dimee ndaw. waaw dossier bi nekkul lu ñu yëkkatiwaat lu bees ci koo xam ne yàgg nga suivre Transparency International te forum civil teewal ko fii ci Sénégal war nga xam ne mbiru pétrole yàgg nañoo soxal maanaam mbiru transparence ak redevabilité ci wàllu pétrole yàgg nañoo soxal donc boo xoolee at yi ci ginnaaw Transparency dafa gunge woon ay journalistes pour ñu def enquête ci yenn ressources naturelles yi bokk na ci pétrole sénégalais donc tey jii di buñ jógee ñoom daal ne dañuy demander enquête ñu def ko ci yenn dëkk yi je pense que loolu lu war la te li ñuy wax suite logique dong la. ñu wax itam ci kàddu yi nga xamante ni nii Yankhoba Diattara ñoo ko yëkkati woon gannaaw ba mu nammee rek financé soxna yi nekk ci goxam ñoom nag waa République des valeurs ñoom ñu ne nag dinañu saisir lii di OFNAC ak CREI ndax koppar yooyu toll ci ay 100 millions ñu ne foog rek jëwriñ ji di Yankhoba Diattara wax leen fan la ko jëlee ñu teewlu kàddu yi Mamadou Aw kenn ci République des valeurs ci njàppandaloog ndey di me ndaw ba tey. Yankhoba Diattara candidat la élection yi di ñëw ca mairie de Thiès. nee na taxaw na ci kanamu ñëpp nee na am na financement yi mu jagleel sunu jigéen yu baax ñu nekk fële ca Thiès ku nekk war na la mën a jox 500 000 francs parce que yor na enveloppe bu 100 000 francs yem ci sax ci 100 000 yi nee na 200 000 waa ñun ci ban république la ñu nekk ab ministre de la république ak li ñuy wax ci ministre yëpp nga ne am nga ay partenaires yu am nga ay tiers am nga ay xarit yu la mën a dajaleel xaalis bu toll yi di 200 millions nga ñëw ne da nga koy distribuer ay jigéen en tout cas ñun république des valeurs bu ñu seetaan loolu ndax ñun dañoo jàpp ne ñu ngi ci nguur ñu ngi ci république bu sérieuse république bu ñu am ay yoon déposé nañ nag suñu plainte fële ci CREI. lu ñuy woowee cleaning day di bésub seetal yooyu nag dekkal nañ ko gannaaw bañ ko taxawaloon ndax wopp Covid-19 bi njiitu réew mi dekkalaat na ko di sàkku itam ci ñëpp rek ñu taxaw ci njorteel weer bu ne ñu seetal seen gox ak goxaan yi moom Macky Sall di sàkku itam ci jëwriñ ji yor wàllu urbanisme mu def kem kàttanam ngir taxawaay la sax ngir capital bi xaar kanum capital bi gën a set gën a rafet ñu teewlu ko si njàppandalug Tidiane Diallo. di ñaan kilifa diine yi ñu dugal seen loxo ak kilifa aada yi ci setub dëkk bi ak setub réew mi Sénégal réew mu am solo la réew mu ñu naw la ci domaine yu bare waaye nag ku gis mbalit mi ku gis salte yi rek da nga xaw a am noo ñu xoolee loolu laa bëgg ñu dindi ci makkaanu Sénégal dëkk boo dem mu nekk dëkk bu set wecc.
yile kàddu nag njiital syndicat bi liggéey ci wàllub àndub mbalit mi rafetlu nañ ko bu baax ñoom nag ñu ne foog rek ñu soppi doxalin waaye sax defaraat comportement yi ngir dëkk bi gën a rafet as ñu ànd mbalit mi su ko defee képp ku yor sa këyit wala sax sa mbalit doo ko sànni ci mbedd mi ma daani si lañ ci teewlu. Le président de la République ci discours am li mu wax ñëpp dégg nañ ko surtout instruction ferme yi mu joxe soññ na gouverneur soññ na préfet soññ na aussi les maires mais soññ surtout le ministre Abdoulaye Seydou Sow en compagnie de l'UCG pour que lépp lu ñu bëgg ci wàllu set ñu am ko pour que nit ñi vraiment mën a am ay dëkkuwaay yu set mën a am un cadre de vie sain et attrayant loolu ñun en tant que travailleur de l'UCG dañ koy rafetlu ñu xam ni dëkk ci dëkk bi defar dëkk moo ko gën inculquer en tout cas population yi à ce que ñu changer les comportements fexe ba ñu am ay dëkkuwaay yu set fexe ba ministère bi jël ay engagement surtout par rapport ak ñi nga xam ne ni ñooy wër chaque jour pour dégrader le cadre de vie. Madani si mu ngi doon àddu ci micro Ndeye Dime Ndaw juróom-ñaari simili moo toftalu ci juróom-ñeenti waxtu ca Mbuur la ñu jëm rawatina ca Saly foofe nag gis nañ ni ay hôtel yu bëri ñu nga fa ndax wala sax zone bi nga xamante ni touristes yi dañ fay faral di dem la. bu ñu sukkandikoo ci directeur de réglementation touristique di Ismaël Dione mu ne hôtel yu bëri ci yooyee respecté wuñu wala sax sàllo wuñu ak kaaraange gi te itam ñu bëri si ñoom amuñu autorisation moom mu ko xamle gannaaw ba mu fa demoon mu ne nag dinañ ci jël ay mesures Ismaël Dione ñu teewlu ko. établissement yi nga xam ne maanaam hôtel yi nga xam ne ak yeneen établissement yi yoo xam ne xëy na amuñu ay autorisation wala autorisation yi ñu am dëppootul ak réglementation bi fi nekk ndax am na ñoo xam ne avant 2005 la ñu amoon autorisation nga xam ne gouverneur moo leen ko joxoon te autorisation yooyu fi mu nekk nii valable tul dañ ko war a andi ministère ñu régulariser leen. beneen mbir bi aussi mooy ñoo xam ne maanaam amuñu du tout autorisation ñooñu moom comme li ñu wax lépp li nga xam ne war na ci yoon dina dal seen kaw. li nga xam ne aussi mooy équipement de premier secours muy wàllu extincteurs yi dañu gis ne am na hôtel yu bëri yoo xam ne donte sax ay yu mag lañ mais amuñu ko wala bu ñu ko amee tam day fekk date bi ñu waroon a nekk mu jàll. ñu wax itam ci xibaar bi ci tënk di sargal bi ñuy defal kii di Alioune Badara Cissé tey jii lay doon ci dimanche bi ca Grand Théâtre dañ fa amal ab panel waxtaan ci lépp lu jëm ci wàllu éthique ak politique. Alioune Badara Cissé nekkoon na fi njiital wala sax président au médiature de la République ci août 2015 jàpp ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru août 2021 bis boobee sax la fi dëddu woon at ya tolloon ci juróom benn fukk ak ñett maanaam 63 ans ñu xuus jëmale xibaar bi ci réew. xibaaru bitim réew. xibaar yi biti réew li ci gën a fës mooy présidentielle maanaam élection président yu ñuy amal fële ca Gambie fu mu nekk nii nag ñuy àddoo résultats yi ñu ngay commencé wadd ci yenn ci ay département ñu gis ni résultats yi fa tukkee kii di candidat sortant bi la gën a favorable dinañu fa dem sax ci suñ yeneen édition fekk fa Birahim Touré moom Birahim Touré mu ñu fa toogal ngir ñëwaat lépp li nga xamante ni mooy njureef tukkee ci élection présidentielle yi foofee ca Gambie ñu sekk jéego dem ca Mali foofee nag ab deuil wala sax deuil ñetti fan la ñu décrété tey ji nag lay door lu wala lu ni mel mooy ay jihadiste la ñu ñoo faat ci àjjuma ji wees lu tolloog wala sax lu war a ëpp ak fanweer ci ay doomu aadama foofee loole nag gannaaw ab bus bu ñu attaqué woon bus boobee nag yaboon ay nit yi di leen yóbbu ca marché local ba nekk ca région bi ñu woowee Mopti ca foofee ca Mali gouvernement bi nag nee na dina def kéem kàttanam ba képp ki nga xamante ni laale na ca bile jëf ju rafetul yoon teg la loxo. lii kon moo nekkoon xibaar yi ci li ci gën a fës ci dimanche bi waaye nag ci bu mi di jotee dinañ ñëwaat ci lu gën a xew fële ca Gambie ànd ceek suñu correspondant wala sax suñu envoyé spécial di Birahim Touré wax ci yëpp njuree fi nga xamante ni ñooy tukkee ci élection Gambie bi nga xamante ne élection candidat sortant ba bokk ci yooyu les élections dinañ si ñëwaat bu muy di jotee lay doon di leen jaajëfal yéen ñi saxoo di safoo seen rajo leader fukki simili moo toftal ci juróom-ñeent waxtu ngeen amoon